am na benn fruit bu ñu wax figue benn fruit la comme pomme ak orange ak mangue ni ñu nekkee ay fruits figue tamit fruit la comme fruit yooyu. figue nag dafa bokk ci fruit yi alxuraan tudd moom nag xawma baat bi ci wolof figue laa ci xam noonu la ko noonu lañ koy waxee ci français waaye su dee arab moo koy wax ak tiin suñu borom dafa wax ne wa tiini wa zeytun wa tuuri sinin maam yàlla dafa waat ci tiin mooy figue yàlla da cee waat boroom xam-xam ne dañu wax ne lépp loo gis yàlla waat ci alxuraan xamal ne loolu suñu borom dafa bëgg a prêter attention dafa bëgg a bàyyiloo xel nit ñi ne lii may waat ni mbir la moom solo. léegi nag dañoo ñëwoon tey ngir wax ci njëriñal figue mooy ak tiin benn fruit la boo xam ne am na sax Sénégal gi dañ koy jaay ci supermarché yi moom njëriñam lu rëy la. étude médicale yi biñ ko étudier moom fruit boobu li ñu wax mooy moom figue am na njëriñ lu rëy lu muy def ci yaramu doomu aadama. ñi xam ne moom figue moom yi 80% ci fruit bi ndox moo ko composé am na tamit sukkar am na tamit tuuti diw nekkul loo xam ne daal day joxe cholestérol ndax diw bi ci nekk bariwul. moom nag fruit bu bari fibre la fibre comme genre vitamine la dafa am lu muy liggéey sa yaram dafa bari fibre dafa bari ay vitamine tam yu ci nekk dafa am fer mooy tax doo ñàkk deret dafa am calcium mooy tax mooy dëgëral say yax di dëgëral say bëñ loolu moo composé fruit bi. moom nag dafa am solo lool ci yaramu doomu aadama bokk na ci solo si mu am mooy biñ ci njëkk wax mooy day tax doo seere xam nañ ne feebar yu bari ci lay juddoo fekkee ne nit ki dafa seere loolu day waral ay feebar yu bari ci nit kon di ko jëfandikoo di lekk fruit bi day tax doo seere boobu mooy bi ci njëkk. ñaareel ba moom figue dafa am solo lool ci feebaru rein day faj feebaru rein xam nañ ne feebaru rein bari na ci jamono ji. rein yi doomu aadama yi day sakk am yu ciy nekk ba tax nit ki am problème rein ngay jëfandikoo fruit bi nii dina musal ci feebaru rein dina tax say rein nekk yu wér rein yu wér. ñetteel ba moom figue dafa baax ci feebaru asthme nga di ko lekk day tax su fekkee da nga am asthme da koy faj xam nañ ne asthme lu bari la ci nit ñi. ñeenteel ba dafa baax ci sëqët am na ñoo xam ne sëqët moo leen sonal feebaru sëqët ngay lekk fruit bi nii day faj feebaru sëqët. juróomeel bi moom figue day tax di ko lekk day tax doo am infection sa gémmiñ day faj feebar yi dal nit ñi seen gémmiñ am ñoo xam ne seen gémmiñ dañuy jékki-jékki ay table ci génn ak yu demee noonu ngay lekk fruit bi nii day tax infection yëpp da koy faj ba pare day faj tamit siiñ xam nañ ne bëñ yi yàlla da ko samp ci siiñ mi nekk sa gémmiñ gi sooy lekk fruit bi nii day tax siiñ mi day wér sa siiñ mi wéree bëñ yi day wér. juróom-benneel bi moom lekk fruit bi ñuy wax figue day tax doo gaaw a éjaculer day tax doo gaaw a daanu sooy ànd ak sa soxna day tax doo gaaw a daanu maanaam day yokk sa kàttan loolu mooy juróom-benneel bi. juróom-ñaare ba day faj soccat am na ñoo xam ne seen yaram yi dañuy jékki-jékki ay soccat di ci génn figue mi soo ko jëlee nga dëbb ko ba mu mokk nga diw ko ci soccat yi da koy faj loolu mooy juróom-ñaare bi. juróom-ñetteel bi day faj tamit hémorroïde xam nañ ne benn table buy génn ci suufu nit di toog lu bari ak yu mel noonu da koy waral table buy génn ci fi nit ki di demee woon ak soo jëlee figue mi nga dëbb ko ba mokk nga diw ko ci da koy faj day faj hémorroïde. juróom-ñeenteel ba day faj blessure bu fekkee da nga am foo gaañu sa yaram am dagg-dagg wala yu demee noonu nga jël ko nga dëbb ko ba mokk nga diw ko ci sa fi nga blessé figue mi
dafa am solo lool ci faj ko. fukkeel ba day tax su dee jigéen bu koy jëfandikoo day tax say règle day normal. am na jigéen ñoo xam ne seen règle ni muy ñëwee du normal, mais sooy lekk fruit bi ñuy wax figue day tax règle bi day normal. kon loolu fukki njëriñ la yu ñu leen doon baaxee ci fruit bi ñuy wax figue, nekk fruit bu am solo bokk ci fruit yi nga xam ne alxuraan da ko tudd. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi